juróom-ñetti waxtu moo jot mbokk yi dalee nag jàmm ci xibaar yi ne suut li ci gën a fës daañu àddu wax ci weeru koor wi ñuy tàmbali ci Sénégal ak tund yu bari ni ki suuba waaye nag kër yi seenu xel dalagul ba léegi ndax yokk mi yu ñu nemmeeku ci marché bi ak njëgu ndugg gi loola itam directeur bu commerce intérieur naam joxe na ci ak li dal xel waaye boobu ba léegi itam marché bi leneen lañu ci gis mooy mi ngi tar ba léegi ci biir xibaar itam daanu àddu ci ñàkk diggu gi ñu nemmeeku ci fédération nationale des enseignants engagés pour un meilleur système ñoom nag li ñu wax mooy dañoo dàq recrutement yu soxal kon juróom ci ay junni agent yi nga xam ne fas yéene nañ leen jël ci fonction publique bu ñu sukkandikoo nag ci ñoom procédure bi ñu utiliser daanaka neexu leen te awul benn yoon ci yoon ñu daañu wax ci biir xibaar itam ci mbirum Boffa Bayotte ak lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci ñu tegoon loxo ci la fa xewoon ñoom nag tàmbali nañu ak xiifal la ñuy sàkk mooy ñu amal ci ni mu gën a gaawee lu jëm ci wàllug procès ngir ñu mën a xam ana fan lañu féete li moo gën a fas mbokk ci xibaar suuf yaatal ne sur ñu faram fàcce ko. xibaar yi faram fàcce gi fas yéene ci ànd ak Abdoulaye Mbow moo fi teewagum lu may loolu itam léegi lay doon laata boobu ñu dem jëli ji kon sunu météo du jour. ok ñi seetaan di leen ziar bu baax a baax na ngeen def fas yéene leen dégtal suñu ay prévision météo li ñeel bési suba di mercredi 14 avril 2021 ci fajar gi la jant bi fas yéene fenk ci 6h56 minutes et itam ci 19h24 minutes ci lay jublu ab so app bi dañ koy séntu mu toll ci 12h28 minutes de durée solaire ci diggu bëccëg gi la jant bi fas yéene gën a fës gën a fireeku maanaam le soleil battra son plein à 13h10 minutes 20 degrés di température ndox mi ba tey ci bëccëg gi suba inchallah 26 degrés Celsius la ñuy séntu ci Ndakaaru présence de nuages un peu partout Thiès itam dana tàng ak toujours la présence de nuages Diourbel 29 degrés Kaolack 41 Ziguinchor dana féex ak 25 degrés waaye tamit ba tey jant bi dafay fenk bu baax a baax Sédhiou 35 degrés Tambacounda 40 Ndar Géej 42 degrés un peu partout d'ailleurs ci zone nord bi njëlbeenu guddi gi 21 degrés Celsius moom lañ fi séntu ca Ndakaaru 22 ca Thiès Diourbel 24 ba tey 21 degré diggante Kaolack ba Sédhiou gis ngeen ni ba tey itam lay bi dafay bëri loolu Kolda ba Tambacounda dana féex Ndar Géej Louga ba ca Matam géej gi incha allah suba dana fer ñaari yoon 4h05 minutes la woon incha allah waaye tamit 4h ca ngoon 4h22 minutes mu daal di feraat beneen yoon te itam dana fees ñaari yoon ba ca njëkk ci yor-yor bi la suba ci waxtu 10h21 minutes 22h32 minutes ci njëlbeenu guddi gi mu daal di feesaat beneen yoon li moo nekkoon suñu ay prévision météo ñu dig daje ba suba incha allah ci yeneen prévision. Asma Khadija jërëjëf mbokk yi may fàttali itam ne xibaar yi yéen a ngi koy taataane itam ci Zik FM en direct 89.7 dañu koy tàmbale ak koor gi tàmbali ci ñeneen ci sénégalais yi ni ki tey ñeneen ñu ci ëpp itam ci Sénégal ak lu ko wër daan ci tàbbi ni ki suba waaye nag kër yi moom xelu dalu ci benn yoon ndax marché ba la fay njëkk ni ndugg yi cher na lool sax ba sax ki nga xam ne mooy directeur commerce intérieur naam dalal na xel yi ci benn njëkk du yokk waaye loolee safaanoo na lool ak li ñuy fekk ci marché bi Omar Diallo directeur bu commerce intérieur Younoussa Baldé moo taataan ay kàddoom la nekk ci produit yooyu dañ ko xayma ci ceeb dëwlin suukar meew ak tàndarma ñu xool nekk ci produit yooyu yëpp bi ñu xayma stock yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk surtout suukar bi la ñu fi nekk ci sa stock mat na ñetti weer yoo xam ne danañ toog di ko consommer te du jeex la même chose moom la ñu am ci ceeb bi ci dëwlin bi itamit li ñu ci yor doy nañu sëkk pour ñu mën ci yor pendant 1 mois et demi daf ci dolli ci meew bi donc ci produit de première nécessité li ñu mën a wax mooy que ni am nañu li ñu gën a néew minimum 1 mois de consommation et demi en termes de disponibilité. mi ngi noonu kon ñu wax ci lu jëm ci yokk gi nu fas yéene nemmeeku ci marché bi ak koor gi dugg loolu nag duggalee na mënoon ko tàmm mënoon ko di ko gis waaye bu ñu sukkandikoo ci njiitalug SOS consommateur wala kii bokk kon ci ASCOSEN di Momat Cissé dafa mel ni état bi ak i bànqaasam amuñu jumtukaay wu doy ngir rek mën a càmbar bu baax a baax njëgug ndugg yi saa yuñ tollee ci jamono ji lu jëm ci wàllu koor geek yi ni mel Momat Cissé président SOS wala sax ASCOSEN ñu teewlu kook Younoussa Baldé boo ko seetloo war nañ ko indi ci produit yi nga xam ne moom lañ encadré parce que toujours
client bi bu ñëwee rek jaaykatu yàpp bi da koy jaay la ko neex. organe de contrôle yi li ñuy war a njëkk a def mooy respect réglementation bi parce que boo xoolee prix dañ ko war a afficher surtout prix yi nga xam ne dañ leen encadré boo xoolee Chine boo gisee mu jël premier mais ministère am dañ ko doté ci budget boo xam ne da nga ma mucc na ayib. donc am nañ manque logistique ci ministère du commerce bi am nañ manque aussi moyen humain. ñu desandi ba léegi ci marché bi ñun nag sunu ndaw Adjaratou Aïcha ñi ngi wàcc na kon ngir def taxaw seetlu bi xool njëgi ana fu mu toll waaye jàppale ni kilogramme ak ndawal gi moom daal dinay mi ngi nekk ci diggante kon 3000 francs ak 3500 yeneen itam daana ñu nemmeeku soxal ndugg gi cher na lool fu mu nekk nii li nga xam ne moo di jën itam kenn mënu koo teg bët ci jamono yi nga xam ne sénégalais yi dañu koy consommer bu baax a baax Adjaratou Aïcha ñi ngi ñu teewlu ko ci leeral. lekk gi ñu farataal ko ci jamonoy koor ca marché Tilène ndawal li ak jën yokk nañu lool. waaw yàpp moom yokku na fan yi parce que kilo mi ngi doon jël 3000 yàpp nag bi léegi 3200 la. parce que jën bu baax sax boo mën a ceeb moom da nga koy wër. télé bi léeg-léeg ñu jaay la 3000 benn ñu jaay la 2000 ça dépend rek nu mu toll rek. yàpp cher na jën amul jën moom dañ ko gisul sax kilo am na 3000 am na 3500 ça dépend ba 4000 am na. jaaykatu jën bile dañu wax lu waral yokkute gi. jën yu baax yëpp ñun mënatuñ koo am. bu nekkee bëri yi ak sëdd yi ñu ngi nekk ay kilo ay 2000 et quelque wala 3000 et quelque loolu xam nga ñun mënuñu ko jënd di ko jaayaat ndax ñi ñu koy jaay sax amuñu doole jooju. jën bi moo fi am gis bi te kii la congelé la. ca marché ba légume rek a fa yomb. man maa ngi jaay oignon vert kaani salade tomate fraîche bi courgette concombre mbuusu kaani lu mu rëy 100 francs kaani salade kilo 100 francs. ci ndorteelu koor gi yenn ci ay jigéen ya ñu dajal ca marché Tilène di ñaan góor ñi ñu dugal loxo ci poos yokk dépense bi. Ablaye Mbow saa yu ñu tollee ci période bi xel yi day dem ci prix ndugg yi dafay cher lool même sax bu dee directeur bu commerce intérieur wax na ne lu jëm ci ndugg yooyu dina am lool macha allah dina sant baaxaan ci marché yi waaye njëg gi ak Adjaratou Aïcha ñi gis nañu ne saa su ne day yokk. waaw produit bu ñu baree te njëg bi amaana di yokk defe naa ne loolu amul njariñ lu ñu war a laaj Sénégal kañ mooy lu tax saa bu ñu nee ëllëgu suba la événement tel nga gis njëg bi yokk bu ñu nee xiin na taximaan yi yokk bu ñu nee poto na njaga njaayee carapet yi yokk. defe naa ne loolu il faut ñu xoolaat ko bu baax ñi nga xam ne nag ñoo yore li nga xam ne moo di circuit de régulation yi ñoom ñoo war a taxaw temb au delà du ministère association de consommateurs yi lu ñu bari benn ñaar nga siy dégg te itam du ñu taxawal askan wi consommateur bi ni ñu leen war a taxawee ba tax na li ngay gis mooy am day am spéculation si li nga xam ne moo di produit yi du yoon buñ ne ëllëg la koor buñ ne ëllëg la ñuy wori buñ ne ëllëg la tabaski buñ ne ëllëg la nangam ñu ne forcément prix dafay yokk te Dakar dafa nekk ville boo xam ne ville bu cher la war nañoo yërëm askan wi xool bu baax naka la ñuy réguler prix yi waaye itam li nga xam ne moo di contrôleur économique yi seen lim doyul ñu fexe nu ñuy lancer ay concours wala boog ay recrutement ba nga xam ne daañu mën a dajaloo di nekk si li nga xam ne moo di circuit de vente des produits pour ñu mën a xool di xayma lan mooy njëg di sur le marché yokk gi ñu mu bañati am yokk gi ñu xam bu naka la ak kañ la te ñu xam ne cours mondiaux yokkul si denrée bee ak denrée bee lu tax Sénégal saa su ne buñ ne ëllëgub événement la ñu war ko yokk defe naa ne loolu nguur gi war na génne li nga xam ne moo di bant bi mbër moo mën a dal képp ki nga xam ne saafawul ak li nga xam ne moo di njëgu bu normal sur le marché. alors Paasan bu ñu sukkandikoo ci nit ci association consommateur ñoom li ñu gis mooy état bi amuñu lu jëm ci ay organe de contrôle yu ko mate wala sax jumtukaay yi ko mate ngir mën a saytu njëgu ndugg gi ci marché bi ndax saa su ne day yokk. waaw Mohamed xam nga dañuy déglu naa Ablaye bu baax li mu wax te dëgg rek la. wax dëgg fa yàlla kenn du ko dindi. après ci biir kàddu Abdoulaye li may dégg mooy war nañu. mooy boobu ba tey nekkul. dañ ko war a nekkal lan moo tax nekkul. nuñ ko war a nekkalee ak ku koy nekkal. ak lu tax voilà taxawuñ ci. kooku mooy question bi. ki mu concerné nag muy nguur bi moom on dira toujours nguur bi li mu war a defu ko et cetera. lu tax defu ko mais dëgg bi sa waay xam nga mooy lan. ci wàllu contrôle boobu léegi-léeg nguur bi ñëw na la prix nangam la du changé am keneen ku taxaw dévier nguur bi def naka sudul noonu prix yi changé. la question mooy lu tax kooku bu prix yi changé amul sanction parce que dafa am ñu ne ci nguur gi ñoo xam ni loolu daf leen arrangé. loolu mooy dëgg bi. dafa am ñoo xam ni nguur gi léegi-léeg nguur gi wax dara ci kaw ba pare doxal leneen ci suuf. loolu tam moo fi nekk am na jamono bu ñu fàttalikoo et ça c'est les régimes anciens. au temps de Diouf amoon na au temps de Wade amoon na dañuy teg prix
ne ceeb bi nangam lay jar am ñoo xam ne dañuy jël ceeb bi rënk. te bu affaire bi xawee kii ñu def spéculation nguur bi gis ko bàyyi mu sedd parce que peut-être am na beneen ristourne bu ciy génn. looloo fi nekk. nguur du teg xel du diil. bu sincère rek affaire yi normal mais lu tax depuis lors ñuy wax noo affaire bi tegul ci yoon dafa metti heure bu kii jotee rek gars yi yokku te beneen bi siy topp. mooy bu fekkee ni que nit ñi li ñuy soxla ñëpp muy commerçant yooyu. di yor seen njaboot war leen dundal war a dund comme ñëpp. bu fekkee ni que dafay metti si ñoom. incidence bi mooy day law ci ñeneen ñi rek. ñoom tamit foog ñu dund. mi ngi noonu ñu wéyal xibaar yi wax ci wàllug wér-gu-yaram ak njiitu réew mi moom président de la république mi daal di xamle ne Sénégal dina produire lu jëm ci vaccin soxal mbas mi di Covid 19 ci. tàmbali ko année 2022 mu doon ak càkkuteef wu am solo bu muy rafetlu moom directeur bu pharmacie wu Sénégal muy xam le ne Sénégal am na jumtukaay yi ko mën a may mu def recherche yooyu le Yérim Mbagnick Diop mi ngi fàttali sax ne Sénégal bokk na ci ñeenti réew yi nga xam ne ñoo daal di trouver lu jëm ci vaccin wi xeex lu jëm ci wàllu fièvre jaune mook Safiatou Ba Ndiaye ñoo seq waxtaan. parce que c'est dans l'air du temps et su fekkee autorité bi moo jël boobu kàddu rappel nag Sénégal bokk na si juróomi pays yi nga xam ne si monde bi laa wax ñooy fabriqué li ñuy wax vaccin fièvre jaune Sénégal koy defar depuis plus de 25 ans et vaccin fièvre jaune boobu tamit OMS saytu na ko ba ne baax na ba tax les agents des Nations Unies dañ koy jënd di ko commandé ko jënd ak ñeneen kon mooy xarañ bi mi ngi fi capacité technique yi tamit mi ngi fi te vaccin la rek plateforme vaccinale am nañ ko déjà donc du war a jafe ñu am beneen plateforme pour fabriquer yeneen xeetu vaccin y compris le vaccin contre la Covid-19. Yérim Mbagnick Diop ginnaaw bu mu rafetloo càkkuteef wala bëgg-bëgg ko njiitu réew mi ci Sénégal tab bi ci ak recherche soxal mbas mi di Covid-19 ñeel vaccin bi koy jëmmal moom nag woowaat na techniciens yi nga xam ne seenu xel màcc na jëm ci wàll wi ñu gunge boobu rek projet ndax projet bu am solo la ñu wéy du teelu directeur bu pharmacie ak Safiatou Ba Ndiaye. La vision est là et la volonté est là li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñooy techniciens yi ñooy am li ñuy wax agenda positif dox sur loolu chacun en ce qui le concerne kenn ku ne ci fànn bu mu ne xool jumtuwaay yi mu war a mettre en place pour loolu mën a yomb ñuy def recherche ñuy def réglementation maanaam saytu affaire yi ñuy jaay ba nga xam ne produit bi suñ ko defaree ñu ko mën a jaay jéggaan yi jaayee ko bitim réew utiliser ko jaayee ci bitim réew ñu am seen xaalis bu ko investir tamit dugal ci seen loxo donc c'est un ensemble daal de facteurs yoo xam ne war nañ ci dox pour loolu en 2022 ñu réglé. ci jamono jooju njiiti réew mi am xemmemteef gu rëy ngir rek fexe Sénégal tàbbi ci recherche ñeel vaccin contre Covid-19 ci atum 2022 ci jamono jooju itam la ñuy sampap laaj ci ne lu soxal lu jëm ci wàllu projet relance usine pharmaceutique bu Sénégal wile daanaka mi ngi sooxe boobu ba léegi dogaluk wala diggaluk njiiti réew mi ci ñu tàbbi ci loolee dafa mel ni amul ba léegi li koy jëmmal ca noonu itam la ñuy daal di samp geneen laaj ci ne njiiti réew mi ñi muy jox ndigal xëy na dañ ko dul topp wala moom ci boppam moo ci mënta tàbbi dañu ci teewlu Fatlaye Mbaye Diop. ci Sénégal téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom yi nga xam ne mi ngi jublu ci wàllu garabu pharmacie yi ñu ngi koy jëlee bitim réew mbas bi gën a génne jafe-jafe ci am ak risques yi nga xam ne mën naa am ci bile situation loolee tax sax acteurs yu bari daan di waxoon ne nañu daal di amal ab industrie pharmaceutique ngir rek dara bañ ñoo bett li ni mel nag njiitub réew bi daal di koy dégg tax rek mu ne ministre de la santé na daal di fexe rek ba daal di relancer activité usine pharmaceutique bi di Médis te moo ne de boobu projet kenn réalisé gu ko rek moom njiitu réew mi wax ne nañu tàmbalee defar ay vaccin fi si mim réew waaye nag lu jëm ci projet usine boobule lan moo tax ministre bi daal di koy yéexal tey jot na ay instruction wala bokk li ni mel dafa rek dépendre ci volonté njiitub réew mi ngir rek mu amal usine boobule ndax nag bu fekkee ne joxe na ay instruction fokk rek mu am ay moyens yu ci topp ngir jëruñ ji yor wàllu wér-gu-yaram daal di yegg li liggéey bi ñàkkum premier ministre itamit ndax nag yéexalul mbir yi ndax nag njiitum réew mi nekkul koo xam ne rek dafa am ay super pouvoir yoo xam ne fu ne mën na faa ne contrôler lu ne fu ne. Abdoulaye Mbow kon loolu moo di càkkute fu njiitu réew mi fexe ñu daal di tàbbi ci ak recherche soxal vaccin bi di Covid-19 atum 2022 ñeneen ci ay techniciens gis nañu ne lu mën a nekk la. waaw baax na ñu ne Sénégal moo trouvé vaccin contre feebar bi Sénégal dem na sax bay produire vaccin bi nga xam ne nii mooy xeex li nga xam ne moo di Covid-19. waaye dama ne ku am njëgub short ba pare bëgg ñawlu caaya foofu mooy problème bi dama ne jamono ji Sénégal. dañu ne dañuy wut li nga xam ni wax nañ ko depuis lors mooy relance
lii nga xam ne moo di activité usine bi ñuy wax MEDIS. ay liggéeykatu Sénégal yu xarañ xam nañuy defaree garab. ñu ne ñun Covid bi jàngal nañu ni waruñoo fexe ba nga xam ne dootuñu jéggaane ji li nga xam ne moo di garab yi nga xam ne dañ koy daal di soxla. parce que am na ay pénurie de médicaments yu laal ay sénégalais yoo xam ne dañuy souffrir de certaines pathologies. jëm si yenn feebar yi donc ñun dañoo war a mettre le paquet te jàpp naa ni président de la république Macky Sall wax na ko si ñaar ba ñetti conseil des ministres ñi joxe ne ay directives claires pour relance activité li nga xam ne moo di usine boobu di tudd MEDIS ay doomu Sénégal nekk ci di si liggéey am xam-xam gi ak xarañte bi damay jàpp ni foofu nag la ñu war a gën a miser bi nag mooy génne li nga xam ne moom la laaj ñu teg ko sur la table en parfaite entente ak lii nga xam ne moo di ministre bu yore koom-koom gi di ministre de l'économie des finances ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu santé bi ñu xool naka la ñuy relancer activité usine MEDIS def naa ne looloo jiitu lépp donte le dañuy rafetlu ñu nekk dans la recherche ñu woo ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na si li nga xam ne moo di recherche pour ñu dem trouver garab gi wala vaccin be wala leen waaye jumtukaay bi gën a wóor mooy ñu am suñu usine bopp bu ñuy defaral ay mast muuta ni ko sama maam doon waxee yónni la na jëndal ma mast muuta muy faj bopp def naa bu ñu ko amee fii moo gën lépp li nga xam ne moom la ñu war a teg sur la table. projet yi baax na lool mbébét li itam rëy na loolu waaye xëy na li koy jiitu mooy yenn ci ay priorité ne ci mim réew du Sénégal soxal ci wàllu woowee da koy day baax lool ñu njëkk ci tab bi wax na ko moom Abdoulaye Mbow mooy relancer MEDIS googee laata ñuy tab bi ci ay recherche vaccin Covid. mais Abdoulaye a tellement raison. si xam nga man dama am benn affaire bu ma xaw a étonné. ñu ngay wax ñu ngay araftu mais lii am mu ngi am ba tey. on n'a pas la prétention nag ñun bu ñu waxee ñu naan bu ñu waxee solution am non. Sénégal yëpp a ngi wax bokk. mais li Sénégal di wax yëpp ñu koy gis dégg ko xam ko. mais am na ku fi nekk moom ñu dénk ko te pourtant waa Sénégal la ko dénk. mais moom la muy bëgg a doxal mu ngi koy doxal. la question mooy lan mooy objectif bi man bu ñëwee tey ne ma pharmacie direction de l'approvisionnement pharmacie nationale. kontaan nañu parce que dañuy waaje teg benn usine boo xam ni wala benn projet boo xam ni Sénégal day def ay recherche yéen ba corona amee ba tey yéen a ngi door a décider tey di def ay recherche mais gars yi nañ bàyyi affaire bi ñuy def c'est-à-dire que Mohamed. la question mooy objectif bi lan la est-ce que projet boobu c'est pour def recherche comme ni ñu ko xalaatee. wala c'est pour plutôt être benn mini succursale des grandes industries pharmaceutiques. pour peut-être la ñooñ di defar bëggoon ko dugal fii ñun ñu ci am xel ñaar ba écoute mu jógee fii ci ñun. te tubaab nag yàgg na toujours ci jamono ca suñuy maam ba tey. lu mu bëgg a def mu të ko day ñëw jël ab Sénégalais benn Baye Assane defloo ko mu def ko mu lor askan wa. donc côté boobu tamit xel la rek. du dañuy yàqal kenn. mais xel la ak xalaat il faut que sunu nguur bi ñu jiital ñun bañ a fonctionner ci ay këyit ak stratégie yu ñu leen di tegal. ñu war ko appliquer sunu dëkk yi. ñu war ko appliquer sunu dëkk yi ca noonu itam jàppale ne comité exécutif bu amical ëmb liggéeykatu électricité yi fii ci Sénégal bëgg nañu kon amal ak doxu ñaxtu ngir sàkku ñu daal di réguler ci nu mu gën a gaawee seen ay prestataires dépôt demande autorisation bi nag nee nañu ñu ngi ci kawam ni ki tey lañu doon amal ak jonagooy tasiru xibaar yi ñoom sax nee nañu ñaawlu nañu bu baax a baax doxalinuk direction bi mi kon fexe ba génne leen ci recrutement yu yees yi nga xam ne ñu ngi ko fa doon def comité exécutif amical ëmb liggéeykatu jëm ci wàllu ko courant moom dàq ñu benn yoon amal sax ak xiifal ci bu ñu rek daanaka andiwul ay solution ci seen i ay jafe-jafe ñu teewlu ci kàddu yoo seen kàddu di Timothy Coly coordinateur collectif bi ni mel ci micro Ndeye Khady Diouf. di ci lundi dinañ déposer benn lettre demande d'autorisation de marche def benn marche boo xamante ni pacifique lay doon mais marche boobu noonu prestataires yi ak seen famille yi njaboot gi yëpp ay génn taxaw ci télé bi ñu doxu ñaxtu su jaree xiifal dinañ ko def waaye nag bu ñu jógee ci autorisation de marche boobu bu ñu ko defee ba pare amuñu gain de cause incha allah je vous le promets fépp fu prestataire mën a nekk dinañ taxaw ci buntu agence bi xiifal fa ba président de la république mën a gis ne ñi sonn nañ mu dimbali ñu.
ci jamono jooju recrutement bi ñu daal di annoncé ci juróomi junni ci ay agent ci fonction publique soxal ay enseignants jàppale na fédération nationale ëmb enseignants engagés yi pour kon un meilleur système ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy procédure bi nga xam ne noonee la ñu bëgg a doxalee def ko ci recrutement yooyee procédure bi nag li mu wund bokk na ci dépôt dossier yi nga xam ne jëriñ gu ñu dénk wàllu éducation daan na koy annoncé bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu CONEMS si nee na loolee bu ñu ci tàbbee dafay favoriser lu ñu duppee kon daal di rek casé clientèle politique dañu ciy teewlu ki àddu yox seen kaddu di Pape Boubacar Camara ci micro Fatmata Diop. concours yi am mooy concours FASTEF bi ak concours bi nga xamante ne moom mooy concours élèves maîtres yi ñuy wax CREM fenn bi organisé nañ ko pare sax am na ay téeméeri candidats yoo xamante ne dañu leen wax ne ngeen xaar ñeneen ñii nga xamante ne ñoo génne woon FASTEF sax defuñu kenn jëlaguñ leen ba léegi ñuy wax ne nag mode de recrutement boobu nag jëriñul dara lu dul jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci ñoom ci parti politique yi ñu jël leen dugal leen ci système bi te duñu def benn formation donc def ko moom mooy gasaxal ak nasaxal li nga xamante ne moom la ñu amoon ci système éducatif forme de recrutement boobu daal ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg bu sor organisation syndicale yi toogee ba loolu am wala boog ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisation non gouvernementale yi nga xamante ne ñooy intervenir ci éducation bi lu bon lay nekk ci système éducatif bi. Abdoulaye Mbow seetlu ko benn la léeg-léeg projet yi day am solo lool mbébét yi rëy waaye doxalin wi wala yoon ni ñu koy awale du jur dara consensus coow da ciy bari moo soxal lu toll ci recrutement juróomi junni enseignants yi ñu wax ci fonction publique. loolu mooy feebaru Sénégal ni nga ko waxee noonu la demee te loolooy feebaru Sénégal ba tax nag boo xoolee bu baax li nga xam ne moo di enseignants yi boo xoolee fonction publique enseignants yi seen lim boo koy xayma ñu ngi si 97 000 daanaka ñoo ëpp fopp li nga xam ne moo di fonction publique te dañuy wax ni secteur éducation ak secteur santé amul njëg loo ci def rek doyul waaye itam recrutement bu ñu annoncé war nañoo recruter li nga xam ne moo di jàngalekat de qualité jàngalekat bi nga xam ne il a été bien formé à la bonne école ba nga xam ni lépp lu nga jàpp ni recrutement politicien la ñu daal di koy tegee nële waaye itam Pa Assane bu fekkee ni suñuy jàngalekat mooy kayit gi nga xam ne di communiquer ab bataaxal bu ñu mujj jot ñun presse bi te kenn ku yor baatu enseignant yoo xam ne da leen former FASTEF moo ko bind bu dee ñooñu ñoo war a jàngal tam suñuy doom war a ñoo tiit parce que itam boo liiree communiqué googu yow sa doom ji nekk kër ga am fukki at ak juróom-ñetti at am na yoo xam ne jamono ji weesu na ko si li nga xam ne moo di bindin li nga xam ne moo di faute donc kay jàngale te moom dëgg-dëgg boo liiree bataaxal bi yow fa mu la woo invité la pour nga assister fa doo fa nangoo dem doo am benn envie dem fa loolu tam war nañu ko seetaat bu baax donc nous voulons un système éducatif performant nous avons des enseignants patriotes nous avons des enseignants engagés waaye tam bu ñu tolloo si recrutement nañu xool ñi nga xam ne formé nañ leen pour ñu mën a doon ay enseignants nekk ay enseignants de qualité ñu mën a miser si ñooñu recruter li nga xam ne fa lañ ko war a recruter ba nga xam ne enseignement bi sooke gi muy sooke dina wàññeeku ba pare gën a jëm kanam procédure bi asa pasan sec le CONEMS di ñaawlu ñoom nee nañu yàgg nañ ko gis bu ñu ci tàbbee rek mel na ni day favoriser lu ñu duppee ñu caser seen clientèle politique googee nga xam te ni ci APR rek Benno Bokk Yaakaar foofee lañ leen di tibbee njàngat li ci wàllu woowu c'est extraordinaire c'est extraordinaire est-ce que amu leen impression que dafa am que dafa mel ni daal gars yi bëgguñu affaire yi dox problème mu enseignants yi xam nga lan la Mohamed tant que ñiy jiite Sénégal comprendre te loolu ça date de 60 ans maintenant tant que comprendre ci seen xel ne l'enseignant allemand lan moo tax muy gagner plus que le ministre allemand tant que loolu suñu nguur yi fii ñoom comprendre luñ loolu si nii rek la ñuy dëkkee les enseignants au-delà du recrutement le recrutement se fait naturellement lu war a am la yàgg na mënuloo am une population de 16 à 17 millions d'habitants bientôt après ngay 97 000 enseignants sax tuuti na ci mais ci wàllu recrutement du événement beneen bi si des lépp loo xam ni tënkontu nañ ko ak ñoom mais ñàkk koo respecté ak ñàkk fonk lu ni mel ak ñàkk respecté rappel yi ni mu war a amee ñàkk respecté avancé yi wala avancement yi ni mu war a amee mais moo jur lii yëpp les gens qui doivent être formés duñu leen former comme il faut parce que situation ba contexte ba après ñu nekk ci benn tintamarre boo xam ni presque structuré parce que il faut exister politicienne bi soutenir ko sous-tendre ko du moins mais du dem
affaire bi du dem. mu doon ak jafe-jafe gu ñu nemmeeku en tout cas ci wàllu njàng meek njàngale mi ñu wax ci ñaar fukk ak juróom ñi ñu tegoon loxo ci rey ñu nemmeeku woon ca Boffa Bayotte ñoom ñooñee ñu teg loxo boobu ba léegi ñi ngi wax ne ci altine gi ñu jëm daañu tàbbi ci ak xiifal grève de la faim la ñu nam def li ni mel nag lu ko sabab bokk na ci ñu ne dañoo bëgg a ñu taxawal seen procès ci nu mu gën a gaawee René Capain Bassène ak ñi mu àndaloon itam ñaawlu nanu bu baax a baax anam gi ñu leen yore ci biir kaso bi ne anam gu doy waar la en tout cas ca maison d'arrêt de correction ba ne ca Ziguinchor Alassane Balde. ñaar fukk ak juróomi détenu yi nga xamante ne nag ñu ngi leen tegandi loxo ca kaso ba nekk ca Ziguinchor nag xamle nañ ne daañu tàmbali rek xiifal seen bopp ci altine bi ñu dëmmal ñoom ñooñee bëgg nag ñu àtte leen ci anam yu mu gën a gaawee gannaaw ñaari at yu ñu tëddee ca kaso ba. René Capain Bassène nekk kenn ci planificateur boobule jéeye bi amoon te fukk ak ñeenti doomu aadama darte ñàkk seen bakkan ak ay ñooñam nag di ñaawlu it anam yi nga xamante ni moom la ñu nekkee ca kaso ba te jàpp ni am na lu ci sooxil ci lu bare. ci weeru février bi ñu génn Cour suprême gàntaloon na càkkutee fa René Capain Bassène ak ay ñooñam jëm ci lu ñu namoon ñeel arrêt bi nga xamante ni chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ziguinchor daal dina koy yëkkati boobule cour d'appel daal di lànk bàyyi ndëgandiko bi nga xamante ni moom la sàkkoon jaare ko ci avocat am di maître Ciré Clédor Ly gannaaw ba ñu leen yóbbuwee ca maison d'arrêt bu Ziguinchor nekk ci quartier Escale ñeel wàllu enquête bi ñoom ñoo ñu leen di René Capain Bassène ak ay ñooñam nekkoon nañ fii ci diwaanu Dakar rawatina ca camp pénal laataa ñu leen yóbbu it ca maison d'arrêt ba nekk ci Rebeuss. Alassane Balde jërëjëf ñu àddu wax ci élection locale yi ak coow li ci jub jàppale ne itam ñàkk déggoo moom lañ doon séntu en tout cas ci wàllu wi ci diggante opposition beeg pouvoir bi loole nag moo di kaddu yi Babacar Fall bu GRADEC groupe recherche d'appui conseil pour la démocratie participative moom nag li mu xamle mooy élection yooyu le xaaroon nañu ci mbijo mbaloo am ci en tout cas ci diggante pouvoir beeg opposition bi ndax kum ci doon ku ne am na yeneen ci ay kaddu yu ñu ci rotal te yaa ngi jéem a convaincre sa morom Abdoul Aziz Sow Dabakh moo seq ak moom waxtaan. donkaas gi ku ne taxaw ci date bi nga bëgg ñeen ñu amal ci local yi ku jéggi ne njeexital 2021 donkaas gi àddu ci ndortal 2022 ay ndaje yu bëri ñu amal ko ci ngir indi ci ay saafara waaye ba tey dara. juboo amu ci autant opposition bi ñu ngi wax ne nañ ko def balay at mi di dee 2021 maanaam fii ak décembre. autant nguur gi ñoom ñu ngi campé seen position ne dañ ko bëgg a def janvier. tey waroon nañu daje bu mujjewul ab def naa alxamis la ñu mujjee la ñu war a daje pour vraiment jéem a juboo mais pour man juboo bi dina jafe. buñ sukkandikoo ci waa GRADEC ñu ne élection yooyu mën nañ ko amal diggante fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ndax weeru janvier weer bu chargé lay doon. ñëpp xam nañ ne Coupe d'Afrique bi mois de janvier la ñu ne waat nañ ko toxalaat mu dem février wala mars te loolu ay jafe-jafe lay indi ci wàllu maanaam chevauchement date entre élection yi bu ñu ko defee ci date boobu ak législative yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne mois de juillet la. am na ci ñu bëri ñoo xam ne wax nañ ko ci ñoom ne élection législative yi dañ ko bëgg a toxal pour coupler ko ak élection présidentielle. GRADEC di sàkku ci ñu respecté calendrier électoral bile. Abdoulaye Mbow mi ngi noonu kon njaw ma ngay desoo xam bin ba léegi saa su ne ci élection locale yi en tout cas pouvoir beeg opposition bi waxtaanu ku tëx daal moom la ñu nemmee ko ci seen diggante. waaw kenn nangul dégg sa morom te defe naa ne ku nekk dafa campé si position am. may fàttali ni front de résistance nationale bi nga xam ne moo ëmb parti politique yu gën a bari fii si kujje gi ñoom sax dañuy daal di waxtaan fii ak suba pour xool itam ban position la ñuy gën a adopté. et par rapport ak li nga xam ne mooy tenue élection locale yi waaye dama jàpp ni ñaari parti yëpp war nañoo tam bàyyi xel ci proposition société civile. proposition société civile de manière désintéressée waaye tam def li nga xam ne moo di xalaat gu wóor. tënku ci ngir génne benn résolution jàpp ni ñaari camps yi war nañ leen mën a déglu damay jàpp ni war nañ leen mën a déglu te Sénégal yi itam dëkk ci collectivité territoriales yi ñoom lu ñuy xaar mooy itam ñu organiser élection locale yi ñu jàpp date parce que ñu bari bëgg nañu samp seen nënd pour doon ay maire. ñu bari itam doyal nañu ci seen ay maire ñu bari itam bëgg nañu reconduire ci seen ay maire donc yëpp war nañu ci tenir compte ba nga xam ne daañu mën a teg li nga xam ne mooy moyen mooy condition objective et pertinente ba nga xam ne daañu mën a jàpp élection locale yi te jàpp naa ni war nañ ko mën a def ci biir atum 2021 bi gannaaw bi nga xam ne Côte d'Ivoire organisé na ñaari élection ci biir li nga xam ne moo di mbas mi donc ñun levé nañu lépp ñëpp a ngi dem fu la neex ñi ngi def lu ñu neex donte la dañuy fàtte ni mesure barrières yi dañ koy wéy di respecté waaye jàpp naa ni fii ak décembre bu soxlee li nga xam ne moo di nguur gi mi ngi war a organiser war nañ ko mën a jàpp ci atum décembre 2021 ba nga xam ne mbir mi dina féete ginnaaw. bëriwaa na ci waa société civile paasan ñi ñàkk a rafetlu en tout cas dàq gu bari gi ndax mën na am jeexital ci élection législative yi nga xam ne bu ñu noppee ci local yi ci la ñuy tàbbi.
xam nga lépp ci àdduna. mu ngaa tënku ci intention. intention moo doon. ba may door a falu. 5 ans laay def mooy sama intention. ñu dem ba ci biir. données yi commencé changer gars yi commencé wax ji commencé lëndëm mi fig mi xese commencé ñàkk leer. gis ngeen des conseils constitutionnels moo ma tënk. mënatuma ci dara te pourtant amoon nañ solution ak yoon pour def loolu. benn après ci wàllu promesse yu dul jeex. lu ci bëri à chaque fois que nguur bi fi nekk wax du am. beneen bi bu ma jëlee conseil Abdoulaye. interministériel yi doon am dans loolu daf ma métti fii la yem. parce que du ma ko bàyyi boobu daf fii la ma yem. léegi personne n'en parle nguur bi sax waxatul lu si jëm waaye 2 at ba 3 at yooyu ñu tegle di wër Sénégal dëkk bu nekk ay milliards 150 milliards 175 milliards 200 milliards 250 milliards régions yi 14 régions yëpp ñu wër ko pour loolu. ba teer ci ay élections ak la ca topp yëpp ba ñëw fii tey ñu ne bëgg pour tax ñu bëgg a nax ñu war a nekkaat ci semblant nekkaat ci Mouhamed yow ak Abdoulaye ak ñi seetaan ak ñëpp li ñuy nekk fii di wax nii. dafa bokk si li ñuy tardeel. lu tax étape bi duñ ko génn mukk lu tax mu ñu maintenir ñu ci cap bi. lu tax ñu war di nekk rek ci grade Babacar Fall ñu ngi kaa nuyu li mu wax dégg nañ ko mais ñoom ñii ñëpp kilifa yi ñoo gën a xam ne. la réalité mooy am na kenn koo xam ni moom lu ko arrangé mooy mooy nguur bi fi nekk. léegi nag ce qu'il faut souhaiter et dire mooy président Macky Sall bi amee les cartes en main nga xam ne mooy juge et partie moom bu tegee affaire bi ci yoon saa waay élection bu bëggee sax suba mu am du doon problème bu fekkee nag bëggut mu am ca li Maître El Hadji Diouf waxoon ne kat à 2024 lañ jëm encore que 2024 yàlla ñu yàlla may fekkee tal mën nga caa egg nii ci ay rapport ak nangam contexte situation nga jékki-jékki ñu ne la variant Brésil bi dugg na Sénégal maa détaillé yokk na cas yi garaaw na kii na compliqué na ñu dem ak yow 2024 ne la élection présidentielle il faut que ñu reporter ko dugal ñu ci ay gaam loolu yëpp nag dafa am la ko sookee nous avons toutes les richesses du monde am na ñu ko soxla ñooñu ko soxla aussi il s'arrange pour que peut-être ki fi war a mën a toog nekk ki leen di jàppale loolu nag saa yi yàlla na ci yàlla muccal la vérité élection yi dafa war a am au mois de décembre mën na nekk su amul mooy nguur bi fi nekk moo ko bëggul ñu wax ci leneen ngir Sénégal gi yëpp mën a jotee ci denrée boobu ñu duppee courant faw rek ñu daal di ci liggéey ngir matale ko en tout cas Senelec ci yoon woowee la jël ba tax na lu toll ci fanweer ak juróom-ñaar ci ay junni taftal juróomi téeméer ci ay famille ciblé nañu leen lu toll ci 20 fukki junni itam ci ay cantine nekk ci juróomi marché yu mag a mag fii ci même réew di Sénégal itam daal nañ leen di ciblé ba ci sax faf lu toll ci juróom fukki junni ci ay clients yi nga xam ne ñu ngi ci ay ci ay quartier te seen ko loxo jotul seen ko ginnaaw directeur général bu Senelec nag ginnaaw bu mu doon dallu boobu lekk projet seetlu nanu itam teewaayuk yeneen ci ay partenaire am soxal partenaire technique yeeg financier yi ci teewaayuk Tidiane Diallo. fexe ñëpp am courant fu ñu mën a nekk ci Sénégal waa Senelec dañ lañ doon lancé projet bi ci teewaayu partenaires yi. ñu gën a néew doole dañ leen war a gën a bàyyi xel lu jëm si xëy yu ndaw yi tamit dañ ko war a gën a bàyyi xel moo tax bu ngeen gisee projection yi ni ñu wane ñu war a jëm si lu war a toll si 37500 ménages bon xam naa Momar di ma dimbali si nu ñuy waxee chiffre boobu mais 37500 ménages yoo xam ne ay néew doole leen Senelec yóbbul leen courant boo xam ne dañuy def installation yu nekk si biir kër gi yépp defal leen branchement bi ba pare jox leen courant loolu yaakaar naa ne lu am solo la. moom mi la rafet na lool liggéeyu partenaire technique yi ak financier yi ndax ñoom tamit dugal nañu seen loxo ci mbir mi. gërëm di sant suñu partenaires yi nga xam ne moom lañ àndal pour def liggéey bii nii ñu yegg si tey. benn objectif la ñu fixé laata 2025 foo mun a nekk ci Sénégal nga am courant te partenaires yi taxaw nañu ngir gunge leen ci projet bi. Tidiane Diallo jërëjëf Abdoulaye Mbow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax naka noonu itam Paasan Seck yéen itam mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen ci kóolute geeg tàmm geeg safoo gi ci Sen TV chaîne leader ngir di fii taataanay xibaar yooyu wéy leen di ko topp ci Actunet programme bi day nag day wéy ci Sen TV chaîne leader ci kanam daa ngeen am seen émission bu mag boobee di grand plateau naka noonu itam xibaar yi dina dikkaat ci fajar gi ak équipe matinale bi yëpp ci bu 6h30 jotee lu may loolu ñu ngi leen di ñaanal panaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen